di la màggal bien merci di la laaj ñi seen marche tay bi comme yéen marche yi ngeen mës a def yëpp da ngeen di xeex rek ñu dóor leen ay lacrymogène mësu leen a am autorisation tey ñu autorisé leen ko lan ngay wax si loolu ak gouvernement bii fi ne. rafetlu rek lu gouvernement bi def. parce que mësuñu ko am. chaque jour bu ñu daan demandé marche depuis que temps de président Ablaye Wade. mësuñu am autorisation. dañ daan forcé ñu dóor ñu ay lacrymogène. jàpp ñu yóbbu nañ fi fi sax 100 mètres carrés. ci marche yi li ñuy marche def revendiquer suñu pension. li nga xam ne mooy suñu àq ak suñu yelleef. ñu moom ko loolu lañ doon revendiquer moo tax ñu yóbbu ñu. 100 mètres carrés waaye tey jii ñu ngi rafetlu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye chef suprême des armées. Ousmane Sonko ak membre du gouvernement bi yëpp ñu ngi leen di ñu ngi rafetlu li nga xamante ni lii la ñuy defal may ñu tey jii ñu marche ak préfet de Dakar ñu ngi rafetlu lii kon nag nañu ñun am nañ yaakaar ci gouvernement bi kon Sénégal nañu jàppale gouvernement bi ndax am nañ yaakaar xam ni ñii buñ leen jàppale